asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki kër gi famille ñoo ngi leen di xamal ne tey ñu ngi fii ci Koungheul nekk fee jëwriñ ki nga xam ne mooy kër gi famille di Serigne Cheikh Sow Serigne Cheikh Sow ñoo ngi leen nuyu bu baax di la laaj say tànk tey nag fii nii ci kër gi famille si ci Koungheul. baax na sëñ Babacar Mbaye fay nañ la di nuyu bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi daje yëpp mbokki dëkkandoor yi di sant bu baax tey gërëm daje bi ndax daje famille la kër gi famille lañ wax kon daje famille la maa ngi siyaare famille moo ñu fi dajale ñun ñëpp kon moo waral jataay bi ñëpp ñu bàyyeekoo nag ci gox ñu fasante ko ñii bàyyeekoo ba Gambie ñii bàyyeekoo Sénégal ci côté yu nekk nag ñoo fi dajee fii fas yéene def waxtaan nemmeeku wante su ko defee gën a xamante loolu moo waral mbir mi am na ay borom xam-xam yu fi nekkit buñ paree ñoom it danañ fi jéem a def maanaam waxtaan ci diine l'islam ak mbokk lan mooy njëriñam ak ni yàlla fi yàlla teg ak mbokk waaw kon loolu la wàcce nañ fi ay kaamil lu dem ci téeméer ak ñaar yaasin dem na ba ñaar téeméer yu teg ak salaatu ala nabi yëpp kon nag sant yàlla loolu rek daanaka jaar na dajee fi. kon ñu ngi sant ba ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla te ànd ak mbégte. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jàll suñu yenn papa ji nga xam ne mu ngi toog sëñ bi noo tudd. Baye Mor Samba dëkk Touba Koungheul la dëkk moom it dajee neen ko fekk ko fi ku gis xam ne kooku mooy Baye Mor Samba ñu lay laaj ci mbokki kër gi famille yi ak dox ak mbokk gi. jërëjëf maa ngi leen di nuyu lu bari di nuyu mboolem famille di leen xamee ne jokk ngeen a bokk yal na yàlla jokk leen. amiin amiin amiin. maanaam daje bi li ko waral gannaaw yàlla Malick Seck ku bugg a bokk la ku bugg a jàng la ku nangoo woon a jàngale ku nangoo woon a jàngale la ku buggoon a bokk la moo tax mu feddali diggante Sénégal ak Gambie ba ñuy daje ci pinc mi ñuy wax Touba Koungheul kon lii bu ñu ko amee dañuy sant yàlla sant yonent bi sant Serigne Touba sant mboolem koo xam ne doomi jullit nga man ñii di wax ak yéen nag may denc taaw bu jigéen bi ñuy wax Ndeye Seck maa ngi ca taaw loo ko ñuy wax Khadim Samba ko ñuy wax Moussa Fall. kon yow ay papa yi sëñ Khadim Samba. waaw maay papa. maanaam wax ji sax mën naa yem noonu ndax wax dafa jafe ci mbooloo waaye maa ngi ñaanal ñëpp jàmm yàgg ko daje bu dul fii de feneen day jay yonent bi. mbokk yi waaw kon ñu doxantu parce que kanam tuuti fekk fa suñu benn maam di toog ñu laaj ko asalaamaaleykum ñu dugg nañu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. maam tur bi. Omar Fatim Cissé. Omar Fatim Cissé. Mor Fatim Cissé. nekk Medina. Medina Taïf nekk kii mooy Mor Fatim Cissé nekk Medina Taïf di sunu maam ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaare baax di la laaj nan nga gisee kër gi famille bi doxuk mbokk gi. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam li ma ko gisee de moo de tour de famille bi tour de famille moom boole mbokk la xamale ay bokk jubale ay bokk loolu moo de cosaanal tour de famille la cay mën a topp yëpp topp ci ndax ku dëkk Gambie ñii dëkk Sénégal ñii dëkk Serekunda ñii dëkk Kowr ñii dëkk Banjul ñii dëkk Ndakaaru ñëpp daje nañ fi tey ndég bëgg a xamante rek te maam ji jànn la moo de suñ maam Kani Juga famille bi moo ñoo daje fii tey bëgg a waxtaan ak bokk ñëpp daje nañ fi ñu ngi bëgg a xamante loolu nag lu baax a baax lu dina lislaam nangu ndax ak bokk mënuñoo bëggante te gisewuñ mënuñoo jëriñante te waxtaanuñ mënuñoo xamante te du fañ waxtaan kon nag daje bii ñu daje tey mu la daje tour de famille bi boo Kani Juga bi doon na loo xam ne lii lu baax a baax la loo mën a boole njaboot bi da mën a dolli diina da mën a dolli bokk waaw loolu moo de li nga xam ne moom lañ ci. waaw baax na jërëjëf suñu maam jërëjëf.